jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ci seen site li nga xam ne moom mooy borom Louga TV tey ñu am mbégte kontaan seen bu baax a baax ci mois de décembre tey di le 31 décembre ñu ñëw fekk si ki nga xam ne moom mooy ndaanaan fekk si ki nga xam ne moom mooy garmi di Alaaji Modou Mbaye di géwal traditionnel tey nag moom lañ doxantu ñëw fekk ko borom Louga TV fas yéene ànd ak moom dugg seq ak moom jotaay ñu ànd xool ki nga xam ne moom mooy Alaaji Modou Mbaye. salaamaaleykum Alaaji Modou Mbaye. maaleykum salaam. ndaanaan a ngoog waa Louga loo ki ñu doon laajtee ngi nii Alaaji Modou Mbaye. waaw mais maay booy loo ma def nii yow bett nga ma de. waa Louga ñoo la seet si borom Louga TV tey ñu ñëw li nga xam ni maanaam moom moo xew jamono Alaaji Modou Mbaye tey ñu ñëw def la tey la mois de 31 décembre ñu fekk na nga def nii tey. waa tey de nii rek laa def sañseegu ma sax ndax fi mu nekk nii léegi la ñuy doog a reer ak famille bi. waaw ak xale yi xam nga 31 décembre léegi moom ni ñu koy feetoo mooy toog en famille. waxtaan ak xale yi ñun ñëpp ñu bokk lépp añandoo reerandoo waxtaanandoo ci jàmm. waa famille bi. waa famille bi ñu ngi fi. ñu dugg ci biir man toujours maa ngi ak sama famille ah. acca mu ngoog mbokk téléspectateur borom Louga TV gis ngeen ko Modou Mbaye ndaanaan a ngoog moom la ñu fekk si tey ñu ànd ak moom ñu xool. jërëjëf mbokki téléspectateurs yi gis nga ko tey Alaaji Modou Mbaye moom la ñu seet si gis ngeen di leen ko waxee tey jii nga xam ni mooy fin d'année bi ñu nekk wax dëgg yàlla di 31 décembre tey Alaaji Modou Mbaye ñu ñëw fekk ko fi nga xam ni moom mooy këram di kër waay juróom tey nag lañ am mbégte kontaan ci baax Alaaji Modou Mbaye ñu ngi lay nuyu baax di la ziar tey lan nga yëg tey bi nga xam ni waa Louga seet si nañ la tey. Abdoul Hakim tey nag am na ay yëg-yëgu contentement ci sama biir xol ndax ni nga ma bette alhamdulilahi rabbil alamina lan mbetteel ak dee mën naa ne ñooyam moom la ñuy boole benn baat boobu ñuy wax naan yàlla la fekk ci lu baax waaye ndokk ba nu yàlla baaxalee ba nuy roy nit ñu baax tàmbalee ko nag suñuy waajur ndaxte ni nga ma bette daal am naa ci mbégte lool boo xam ne si daal mbetteel gi rek bala ngaa dem danaa la jox sax cadeau waaw ndax tubaarkàlla macha allah yaa ngi ma fekk ak sama waajur ki nga xamante ni si mooy lépp jama or ki ma gën a lépp adduna muy sama yaay ji toog amar dem ma ca naar biri ma ca ndëgën borom liggéey bu sell bii nga xam ne bu ma nekkee ak moom rek lu ma naqari woon rek neex na ma xam ne aw ma lu mooy moom moo tax daal di nga ma bette neex na ma lool nga fekk maag nag sama ay rak sama jabar samay doom tey jii di jour 31 décembre ñu toog feetandoo ak suñu waajur bu baax yi nga xam dañ koy ñaanal mu yàgg fi yàlla guddal fanam na ma ko ñëpp ñaanalal loolu noonu daal nga ma bette tey Abdoul Hakim. waaw tey Alaaji Modou Mbaye tey li nga xam ni maanaam di fin d'année bi tey ñu dégg Modou Mbaye ci Louga maanaam qualité am ci yaram ci tegginam waaye nam ci nekkin bi nga xam ne moom la nekkee ci diwaanu Louga Alaaji Modou Mbaye nekk koo xam ni maanaam royukaay la Alaaji Modou Mbaye ñu gis ko tamit mu nekk ci di daan dooleem nekk immigré ñu dégg ko ci leer ku dégg Modou Mbaye ñu xamoon Modou Mbaye ci immigration ñu dégg ba mu yàgg ñu gisaat Modou Mbaye ci Louga Modou Mbaye kan mooy Modou Mbaye. waaw Modou Mbaye de mooy ab taalibe Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Blaat Modou Mbaye mooy doomi Alaaji Maodo Malick Mbaye Modou Mbaye mooy doomi Soxna Roqee Sàmm borom liggéey bu sell bi toog man nag bi may gone ba nëga ni xaw ma lu mooy dem daani sama doole ñëw toog bi may nekk Sénégal liggéey rek laa xamoon damay bañ a wax boo xam day mel ne damay ndamu parce que man bindoowuma noonu man ab taalibe suñu Cheikhouna rek laa waaye daal maa ngi lay biral ni bi ma dee gone ba léegi xaw ma lu liggéeyi daan sama doole teral yaay teral baay lu ma amit bokk naa ko ak samay mbokk bu fi mu toll nii loolu moo tax daal amul lenn loo xamante ni si dinaa ko jombale sama bopp ndax mën naa ni ku gëm sama bopp laa waaw dama di nag doomi buur géwal loolu moo ma yóbbu ci ngéwal te ku Alaaji Mbaye jur ak Adjaratou Rokhaya Samb nga xam ne damay géwal ci ndey di géwal ci baay bi nga ñëwee ci kër gi xam nga ni këru ngéwal nga ñëm loolu moo tax mënumaa bañ a doonu géwal. léegi dañu gis Alaaji Modou Mbaye ci daan dooleem Alaaji Modou Mbaye tamit ci qualité bi nga xam ni maanaam gëm liggéeyam moom la gisoon ñu gis Alaaji Modou Mbaye ci diir bu gàtt Alaaji Modou Mbaye ñëwaat reprendre ci li nga xam ne mooy ngéwal gi ñu gis Modou Mbaye am ci turu mag ci diwaanu Louga lan moo waraloon pas-pas boobu.
man tur bi de xam naa yow de yaa ko def tur bu mag waaye loolu sama baay Alaaji Mbaay moo fi am tur bu mag waaw loolu moo tax tur bi jombalewu ma ko sama bopp jombu ma ndax ku xamoon sama baay bu baax ba ci fullaam ak faydaam ak dignitéem ak fonk gum fonk Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak personnalité am damay jéem a roy ci moom rek ndax sama papa moom rek laa xam moo ma jàngal ngéwal moo ma formé ci loxol boppam moo ma dàggi teg ma ci yoon door a dem nag bàyyi ma waaye nag li mu ma bàyyee itam maa ngi ciy tedd saa su ne te waxoon na ma ko bi muy dund mas na ni ma Moodu ma ni ko mbaay mun ma gone nga de waaye nanu dem daanu la mës a dégg kon bu ma demee tey jii ba suba su ma yeewoo sama kër nit ñu baax ñi di ma woo di ma invité ci ay programme te du sama xam-xam man xaw ma dara mënu ma dara yàlla rek moom man ak borom liggéey bu sell bii kon loolu itam dama koy delloo waate njukkal nit ñi ma wóolu doyloo ma boole ma ci seen bopp ak sama géer ñi nga xam ni si bu ñu bëggee dara sax ba ñu caa doxal seen xalaatu bopp sama xalaat lañ ci soxla ba noppi ñooñu mënu ma leen a fay. lan mooy taxawaayu El Hadj Modou Mbaye ci Louga. taxawaayu El Hadj Modou Mbaye ci Louga mooy taxawaay bu sell taxawaayu El Hadj Modou Mbaye ci Louga mooy aw fas ni ma la ko mën a taale mu takk ba mu jekk def ceeg laab teg ca lal teg def cay ndeyne def cay dégal ni ku bëgg a war kaay war mu yóbbu la ba fa nga jëm taxawaayu El Hadj Modou Mbaye ci Louga daal loolu la. jëm laa joo xam ne bii daal dara ñoruma lu dul julli liggéeyal yàlla liggéeyal sama waajur wi ma fi dese ak tubarkalla macha allah fas yéene nag lu ma am ñëw bokk ak sama njaboot ak jaami yàlla yi waaye xam naa ne suñu borom bàddil na ma ay xéewal bu yàgg parce que man Modou Mbaye gone gu ndaw aw ma lenn jànguma tooguma ci table ban bés bu ne ñu di ma woo naan ma kaay waxal ma may wax muy jaar yoon loolu na nangu ni lu yàlla def ci man la ba man boo xam naa ne du hasard wala du nen xam naa ne li ko def ci man xam naa ne nono ngi ci nan ko nangu waaw bàkkuwuma nag. ñu gis El Hadj Modou Mbaye maanaam nekk ci Louga taamu géer gis nañ fi géwal yu ne di taamu géer waaye ñu gis El Hadj Modou Mbaye maanaam ci géer gi nga xam ni maanaam moom la nekk ci diwaanu Louga séparé du benn géer ñan ñooy géeru El Hadj Mbaye. géeru El Hadj Modou Mbaye mooy ñi bëgg El Hadj Modou Mbaye te yëg ko safoo ko faale ko ñooñu de dinaa leen delloo njukkal bu baax ñan ñooy géeru El Hadj Modou Mbaye ndimbe sama bàyyi ko moom. ñan ñooy géeru El Hadj Modou Mbaye waa Bël Guèye ñooñu de sama bàyyi ko moom doona la ci man ñan ñooy géeru El Hadj Modou Mbaye waa Paleen loolu de doona la sama bàyyi ak sama yaay ji ko ba ci man ñan ñooy géeru El Hadj Modou Mbaye waa Njóobeen am naa fay géer ba mu doy sëkk ndax mu neexee sërub Sala Fatma Khourédia Fatma taw wëccëm yàlla Amina ak yàlla ak Mbaye ak yàlla gii bu ñu xewlee damay gob bi ba doyal yàlla boole na maag nag géer ñi ci njàmbur ñëpp sax samay géer lan ñen ñooy géer El Hadj Modou Mbaye waa Looyeen am naa fay géer am naa fay xarit am fay dëkkandoo kuy xewle woo ma kuy dem yóbbu ma te lu ma leen waxal mu doy leen ñooñu de mënu ma leen a fay ñen ñooy géer El Hadj Modou Mbaye képp ku dëkku Louga dib njàmbur ak waa Sénégal samay géer lanu ndax man yàlla may na ma xol bu sell boo xam ne ku ma gis naa la def ni sama bopp géeru El Hadj Modou Mbaye daal yaatu na daal ci gàttal. ñu gis El Hadj Modou Mbaye moom itamit bi mu demee daani dooleem ba ñëwaat ni ñu ko waxee woon léegi El Hadj Modou Mbaye ñu gisoon na ci benn passe bu gàtt ci politique ñu gis Modou Mbaye am patience ci politique yëngal politique ñu jékki-jékki déggaatul Modou Mbaye lan moo waral lool. mais tey jour 31 décembre la waaw laal nga ma ci point boo xam si dama ne woon dootuma ci wax sax ci cadre politique. politique nag
ku xam El Hadj Modou Mbaye xam ne El Hadj Modou Mbaye musta politique liggéey rek la daan def waaye benn jëm moo ma dugal ci politique Moustapha Diop moom de laa àndal ci wàllu politique àndaguma ak keneen te politique bi sax ci wàllu boppam bu ma ko xoolee ba ci biir seetaat ko am naa ci njàngat boo xamante ni si ça fait l'occasion ma jàllale message boobu fii rawatina nag politique gu Louga waaw mën naa ni bëriwul njariñ politique gu Louga mën naa ni bëriwul njariñ ndax xaste ba fa nekk ak saaga ba fa nekk ak xeex ba xuloo ba tax na ma bañ politique gu Louga man politique gu Louga soof na ma moment bi soof na ma lool bugguma sori ci politique nag waaw waaye jëmm ji ma dugaloon ci cadre politique gu Louga moom itam sama xarit la sama wóllëre la sama nit la te yàlla boole noonu ba noppi am ay tranga yu dox suñu diggante yoo xam ne bii munta dem ba ma munumaa dem ba ko waaye daal politique gu Louga daal actuellement nii El Hadj Modou Mbaye dafa taxaw da cee tee loxoom waaw. di xaar keneen ku ñëw jël si ko ci politique gis ngeen ko tey 31 décembre El Hadj Modou Mbaye naka tey nga mën a waxee tey diwaanu Louga ñu gis tamit sa 3e jour bi nga xam ne moom lañ dugg ko ci at mu bees mi muy le 3 janvier lan ngay wax tey li nga xam ne moom mooy sa anniversaire. waaw man dama goog rek di sol buy rëy yi ak mbaxana yi waaye gone gu ndaw laa macha allah man le 3 janvier boobu ci laay am 38 ans waaw parce que li naan nit ku nekk dina am lu ko yàlla mooñaale bokk na ci ay xéewal yu mu suñ borom mooñaaleel boo gisee Modou Mbaye teel a dem Makka teel a miin Europe teel a génn li ko waral mooy mbirum liggéey bu sell bi daf ma ko teel a fàggul parce que su ma fàttali ko wax nañ ma ni bi may xale Sëriñ Koso Mbàkke mu Daaru Muxti moo njëkk a yëkkati biir Màkka may ko sama baay Alaaji Mbaay mu jox ko sama waajur ni ko da ngay dem aji Màkka samay nopp dégg naa soxna si ni ko ak kii nu ma koy def te boobu maa ngi toll si juróom-ñaari weer mu ni ko nga ba ko fi bu sama nag wee buñ ko rattee ma di ko jox ba nga ñëw kon man teel naa dem Màkka sama yaay dem Màkka di ma fa xalaat di ma fa ñaanal loolu moo tax yoonu Màkka yi teel a bari ci man Sëriñ Axma Mbàkke moom Sëriñ Moustapha yóbbu na ma Màkka wax dëgg yàlla Moustapha Diop waaw moom it yóbbu na ma Màkka waaye Màkka yëpp nag gi ma ci dàqal mooy gi nga xamante si tubarkalla macha allah mooy gi ma dem def sama aj def sama farata Màkka googu neex na ma lool waaw dem jàkkaarloog sangu-sang yi Seydina Mohamed xam nga loolu ñu naan ku dem ca yonentu ba doo tiit doo jaaxle man loolu dal na ma man damay yeewu du ma yeewoo fukki dërëm bala maa tëdd bu ma nee 500000 laa bëgg suñu borom teg ko sama loxo ko loolu Seydina Mohamed moo ma ko yombalal ak ñi ma koy joxit yàlla leen gën a yomb ci barki alayhi salaatu wasalaam mu mel ni daal kontaan naa bég naa waaye nag jëm ji toog lu ma am gannaaw yàlla sama yaay la. jërëjëf Modou Mbaye foofu nga daane la rek foofu la ni xaarandi moom tuuti diir bu gàtt rek laata ñu la jox baatu kàddu gu mujj gi dañuy ànd ak ki nga xam ni moom mooy waay juróomu jigéen ñu wax ko kan mooy Modou Mbaye ñu ànd ak sunu yaay Tànn Roqaya. ndeysaan comme El Hadj Modou Mbaye ni mu daan le yaay booy tey lan ngay wax ci li nga xam ne mooy ñëw gi ñu ñëw tey kër El Hadj Modou Mbaye tey tamit di sa doom ñu toog fekk la nga toog dend ak moom jàkkaarloo moom tey ji nga xam ne maanaam di jeexantalu atum 2019 tey lan nga yëg. asalaamaaleykum yéen sama doom yu baax yi bi ngeen naree lu baax ni seet lu baax ba seet si Modou Mbaye fekk maa ngi moom ma toog ak moom ngeen bett ko bett ma ndax man tëddoon naa waaye tabarkàlla doom la joo xam ni bu yoroon ab sët bu jóge ci àll ba sax bu ma nee yow ñëw nuyu sama gan gi waxuma laa yéen yiw ñu baax ñi ak di ngeen defar lu ko tabarkàlla di feeñal yoo xam ne si dafa nëbb woon di feeñal yu rafet di def yu baax loolu ma tax a génn sama nit tëj ñii ba ñëw toog tabarkàlla macha allah ñëw di leen tontu ci 31 décembre bi yal nañ ko féete 100 ans ci kattanu yàlla yoon sa ordonnance
ci barke yaa Rasulullah bett ngeen mën a tax man ndax daanaka xam naa daal yi gëj naa ko def yàlla moom xam na loolu ngeen fekk man nag it daal lépp dis ko wax waaye yéen dama leen di wuyu damay waxtaan ak yéen waaw ci condition yi ngeen ma laaj ay yi leen tax a jóg ak ñaanal leen ci 31 décembre bi yal nañu ko feetewaat déwén yu bare te yàlla du defal ñu wér dolli ñu ko defal leen ko defal ko seenu njaboot defal ko mbooloo mu jullit Modou Mbaye nag doom la maa ko jur sama ñetteel bi doom la ni mu ko waxee rek fa tabaarkalla macha allah noonu la amee ni mu ko xel amee ba mu amee juróom-ñeenti weer laa ko fi bàyyi dem màkk kon ñaan yooyu fa tabaarkalla macha allah am na ci ay kam am nañ ci ay magam am nañ ci kon ñun ñëpp yal na leen jariñ ci doole Mamadou Rasulullah waaw sama doom. jërëjëf gis ngeen ko yaay booy kàddu gi leeral na ko lool tey maanaam ci El Hadj Modou Mbaye kan mooy El Hadj Modou Mbaye ak ci lan nga tàggat El Hadj Modou Mbaye. El Hadj Modou Mbaye nag bàyyi ma ko tàggat ba mu amee juróom-ñeenti at la koy teg ci kanamu otoom ndax bàyyam yàlla ko defoon tabaarkalla macha allah yal na yàlla yaatal xabroom nit ku yàlla baaxal nit ko xam ni yàlla joxoon na ko ñu baax ñëpp muy dem fu ne di wax ak ñu ne léeg-léeg ma ànd ak moom léeg-léeg du ma dem ndax man damaa yoroon sama liggéey di liggéey damaa yor Louga maa fi jëkk ubbi salon di defar ñëpp waaye moo taxit fa tabaarkalla ba tey loolu dara fayu ci El Hadj Modou Mbaye nag papa ma ko tàggat moo def ci moom jukko def ci moom nangoo liggéey def ci moom jom def ci moom farta ju am solo ba léegi ci loolu lay dox boo bëggee jàll Modou Mbaye rek day daal di taxaw loolu la ma sa gone waale loolu la ma sa màggaale waaw sunu borom nag mi ngi koy defal sutura sutura moom sunu borom kenn bérulu ko kenn ku ne la koy jagleel ñaa ko ca ku ne la koy jagleel te ñun yàlla dañoo defal sutura Louga gi liñ fi am dafa bari am nañu waa Bël am waa Mbawor am waa Ndime am waa Njóobeen am waa Paaleen liñ fi am daal yaatu na daal kon bu la yàlla dee defal sutura daal da nga koy xam da ngay xam ne suñu borom mi defal la sutura. léegi lan ngay ñaanal Modou Mbaye ak tamit doxinam ci Louga lan nga ko ciy gën a soññaat. xanaa nag avancement rek nag mu gën a takkuwaat gën a góorgóorlu yàlla boole na ko ñun ñu baax premièrement Moustapha Diop wax na dëgg Modou Mbaye musula wayaani Modou Mbaye liggéey rek la xamoon bi ma koy daggal billet muy dem Europe di tukki boobu Modou Mbaye amul sax fanweer amul ñaar fukki at ak juróom mu egg di liggéey rek di ma ci defal baayam ba ci sambara ko si biir sama néeg moom ma ko jëndal oto lu ne mu def ko ci yàgg ñoo teral nag ma bëgg rek mu gën a takkuwaat rek ku baax rek te yàlla boole ko yow rek na ànd ak yow ci ak mbaax bugg mu ànd ak kelleen loo xam si da koy dugal ci lu bon lu baax rek laa bëgg mu am ko di ko ñaanal ay magam ca réew ma Alaaji Aliou Ngoti Mbaye di sama taaw bu góor ak Ajaratu Binta Mbaye sama taaw bu jigéen yàlla defal leen jàmm ak Alaaji Amad Salif Mbaye mi ci biir ak Xaadim Mbaye ki naan oustaz nga ak oustaz nga xam ne moom yàlla rek a ko ñor bu mu amee juróom-ñetti at la ko bàyyam yóbbu dara oustaz day conférence day wax lu baax ci Serigne Touba day wax lu baax ci yàlla day wax lu baax nit ñi kenn xamalu ko leneen moom ci alxuraan rek lay dund lay nooy di ñaanal may si dégg sama doom ji ko ñaanal Ndey Tuuti Mbaye sama caat mi di ñaanal sama goro yu baax yi nga xam ne sama soxla rek muy seen itte moom la sama baa neex rek la ñuy dabu ndax wa tabarkàlla mag moom ku ko comprendre rek nit nga te comprendre nañ ma bu baax ndax jëm mag rek boo jëmee mag nag duutu wér la nga bëgg yëpp duutu ko mën a am waaye ngay sant yàlla rek di ñaan suñu borom dolli maa ngi gërëm ñëpp bàyyiwuma kenn. jërëjëf mbokki téléspectateurs yi gis nga ko tamit gannaaw bi ñu waxee El Hadj Modou Mbaye tey gis nga ko mi ngi nii yaayam gis nga ko kàddu yu mu ci leeral na tamit kan mooy El Hadj Modou Mbaye fi ñu ko tàggatee ba fi mu egsi tey ak tur yu mu egsi ci Louga loolu lañ indil woon wax dëgg yàlla ci yaayam témoignage kon duñ def àndaat ak Modou Mbaye rek ñu xool déglu kàddu yi nga xam ne moom la ñaan bala ñoo ñëw ci ki nga xam ne moom mooy oustaz di sëñ Xaadim moom i tamit di communicateur traditionnel comme ni ko yaayam seedalee kàddu googu ñoog Modou Mbaye 31 décembre daal ak borom Louga du yomb
mu ngoog ginnaaw bi ñu jógee ci yaayam ñëwaat nañ ten ki nga xam ne mooy xaadim di rakk ki nga xam ne di alaaji Modou Mbaye ñu fekk ko sëñ xaadim ñi ngi lay nuyu bu baax a baax di la laaj kan mooy Modou Mbaye. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim aouzu billah bismillah inna waliyallah. mbokk yi ñuy tibbéb nuyoo ci suñu xol di ko jëmale ci seen jëmb yu sell yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaye nuyoo bi ñu leen ciy jiital yéen ñi wax dëgg fa yàlla ci liggéey bu rafet bi ngeen xam ne moom ngeen def yal na yàlla suñu borom fay leen. ngeen laaj ñu loo xam ne nag dinañ ci sawar ci tontu ci lool ndax boo la ñu laajee ci sunu mag ji nga xam ni di alaaji Modou Mbaye danañ ci sawar lool ndax day jëmb joo xam ne jëmb ju baax la. man nag li ma ciy wax mën naa ne du gudd day gàtt rek li may wax ci moom dafa am mag mu baax moo ni def ni am bu dee benn ci kër na nga ko def muy dépense waaye yàlla sunu borom lu mu ko mës a dénk rek def na ko dépense bokk kook njabootam ba mu jox tàkk. waaye mu tekkee ni xam-xam bu dee benn na nga ko def muy ragal yàlla waaye boo xoolee ci jëmbam ji ku ragal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala la te di ko suuraale ci lu bare bari. mu tegaat ca ni aw fit bu dee benn na nga ko def muy fitu liggéey ku xam alaaji Modou Mbaye xam nga ko ci liggéey waaye xam nga ko ci ñafe xam nga ko ci fayet loom toujours ci lu lay nekk. waaye mu tegaat ca lan mu ni ragal bu dee génn na nga ragal sunu borom subhaanahu wa taala ku ko xool amul jënn mbindeef joo xam ne da nga taxaw ak noo mën a mel ak daraja joo mën a am baa loo koy jaay ba mu saf ko bu dee kon ragal mu ñu lu ñu gis ci moom mooy yàlla sunu borom subhaanahu wa taala rek la ragal. mu tegaat ci benn nii nit ku bu lay jaay alal na nga doylu ku doyloo lu ko yàlla sunu borom jox la nag ndax wax na la ko léegi sama yaay seede na ko kon lépp lu ko yàlla sunu borom mos a jox lu ne rek mu am ko moom doyloo na ko. mu tegaat ci benn mu ni nit ki bu lay jaay daraja yeggal ci bañ a fen waaye Modou Mbaye ku ko xam kenn ku ci nekk xam ne naqara deret gi nga xam ne ñu ngi ko koy jiñ sax ak dëggu moo ko lal ndax bokku ci ñooñu nga xam ni dañuy wax xam nga mu aw fenkat moom kuy def moom boo waxee ñu ni day fen da coy topp moom mooy alma samay daal foo toog moom kenn dootu fa toog kon loolu moom nag yàlla suñu borom na toogu ko ci biir loolu nag ñi occasion wu di sant ñi nga xam ne jot naa seq ak moom teraanga ju yaatu joo xam ne ñëpp xam nañ ko ci Louga ku ci mel ni Serigne Ahmad Mbacke ñu ngi koy sant bu baax a baax waaye di sant tamit monsieur le ministre Moustapha Diop ndax aw askan boo ca teralee kenn teral nga ñëpp teraanga ji nga xam ne defal na ko yóbbu ko Màkka di sant kullukum waaye cant gi ñu ciy jiital suñu baay bi alxaaji Malick Mbaye yàlla suñu borom dolli yërmande ak njéggal ci kawam waaye yàlla suñu borom yàggal fi si yaay ji soxna Ajutu Dab Samb wéral ay cëram bi jaahi yonente bi alayhi salaatu wasalaam asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Modou Mbaye tey gis nga sëñ Xaadim moom itam def kàddu témoignage ci yow waaye tamit sa yaay booy def kàddu témoignage ci yow alaaji Modou Mbaye ban kàddu ngay waxaatam askan wi ak ban kàddu tamit ngay jëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan tey ñu am mbégte bu baax a baax ci mois de décembre bi nga xam ne maanaam ci jeexantalu at mi tey nag wax dëgg yàlla di 31 décembre ñu bàyyi yitte yëpp ñëw fekk si la tey alaaji Modou Mbaye ginnaaw kàddu yu témoignage yooyu nag yan kàddu nga ciy sant ak ngërëm. xanaa kàddu yi ñaanal réew mi yëpp nag ñaanal askan wi yëpp ñaan yàlla na yàlla sama borom defal leen jàmm ju ànd ak xéwal at mi ñuy dugg na nekk atum naataange nekk atum xéwal gudd fan muccule yàlla sàmmal nu njaboot gi te def ci réew mi jàmm ci barki Seydina Muhammad rasulullahi bi ci des rek mooy xanaa sant nag sama nit ñu baax ñi ma yàlla booleel ku ci mel ni tubarkàlla macha allah sama magi bopp Aline Ngoti Mbaye xam ne ma nga ci néegi Italie waaye man maa ko gënal jëmmi boppam waaw mun dama koy sant di ko ñaanal yàlla na fi yàgg lool te wér di sant itam sama askanu kër ndey wépp di sant sama doomi baay yëpp la ko tàmbalee ci sama taawu papa Babacar Mbaye ba ci alaaji Modou Mbaye Abdou Mbaye Refi ñoom ñëpp maa leen di sant ndax dañoo bokk loo xam ne kenn mënu koo dagg sànni te mbokk di poqtaan nga xam ne faxasu taxale wu ma ci kenn di sant itam sama jabar ji ma yàlla booleel Baba Njémé Biradan Mama Yacine Demba Daam saykat boobu muñkat boobu
di ko ñaanal moom itam yàlla na yàgg fii te yàgg fekkee njëriñal doomam ak liggéey bi mu liggéey ci kër gi. di ñaanal Xaadim Mbaay mii nga xam ni ruslawuma benn yoon moom ba muy xale la sama yaay mii nekk États-Unis d'Amérique chaque fin du mois muy yónnee fayam di ko jox sama waajur comme ni ko sama yaay waxee ma ànd ak sama papa di nekk ak sama baay bu fayam ñëwee man la sama baay di joxat fay gi ma dugg ci oto yi wala sama papa jox ma caabi 505 am ma dem ba unité 11 gaare sëñ Xaadim ña fayal ko fayal Ismaïla ci sunu ñaqu waajur wi kon loolu moo waral ma naan la kii mooy borom liggéey bu sell bi moom itam vraiment mu wàcc alxuraan ñetti yoon te fi mu nekk nii dama koy nëbb boo gisee may dajeeg moom ci xew yi di bañ mu jël micro xam naa ni am na lu ne ci moom te bugguma mu génne ko ci air bi waaw moo tax ma koy ñaanal moom itam yàlla na yegg new yoon benn pakk bañ koo fel ci barki Seydina Muhammadu Rasulullahi di sant nag Louga gépp sama xaritu mécanicien yi tôlier yi parce que man ñëpp yam ci man waaw man borom 1 million borom 100 francs yam ci man parce que man nit ñi dañ maa bëgg bañ ko ba dañ may bàkke loolu moo waral mënumaa bañ a boole ñëpp rek sant ñëpp gërëm ñëpp mënumaa bañ a beral mention ku mel ni Cheikh Mbacke Diop di sama xarit Gaynde Fatma bëgg ma lool mënumaa bañ a sant ku mel ni Codé Diop Moustapha Diop mu Codé mu Amina Ngala ki ne waar ñun ñëpp di sama nit yi bopp maam Fama Ndiaye ma nga ca Ndakaaru waaye yitte bu mu yëg ci man rek wala lu mu yëgul ci man sax day se woo ma ni moom Modou ba amuloo problème mu xaalis xam nga kooku yéene nit ki weesu ko te màkka laa xamante ak moom ak ñi ñu bari ñoo xam ne bu ma fi nekkee di lim sax mën naa juum Xaadim Jële Samba Diop borom réew mi waaw maa ngi koy sant borom champion boobu noonu ak ci mel ni ñoom Kala Xulle ñoom Moustapha Guèye éleveurs yooyu nga xam ni lu ñu xewle ci seen gétti xarit laadum yooyu maa leen koy defal te lu ma leen waxal mu neex leen ñoom ñëpp maa leen di sant leen defal mention spécialement di leen ñaanal daal 2020 bi yàlla na atum naataange ci ñoom mu ànd ak wér ak gudd fan sama askanu kër ndey sama askanu kër baay ñëpp maa leen di ñaanal di wax nag na ma ñëpp bal àq lu ma yéeye nit ci lu bon rek yàlla naa la ci jiitu di sant itam ku ci mel ne Serigne Dan Amaro Fall Mbacke nga xam ne digganteem ak sama xalifa sama kilifa day kenn du ñu ñaar kenn lanu mu dëkk fii ci koñ bi kër gi lu fi xew moo fiy jiitu mu baax lool bëgg ma jàppe ma rakk dana waxtaan ak man lu waxtaan ak kenn di sant Alaaji Madieye Fall sama baay bu baax boobu di sant doomam Bara Fall Ali Thiam ma ci néegi Suède ñoo ñëpp di sama nit yi bopp mënu ma leen a bañ a sant damay nitu nit ñi ku ma fàtte sa tur rek xamal ni tey dama am contentement ci ni ma waa Louga bette di sant Cheikh Ndiaye nga xam ni damay dajeeg moom toujours ci programme yi yow te kenn musuma cee def lu ñaaw baa nga wax ma ko ku ma mës a def lu ñaaw nag man baal naa la ku ma mës a def lu ñaaw rek man baal naa la te dëgg la ci sama xol li ci des rek mooy xanaa ñu fas yéene seqi tànk yi teg ko ci kanam fan koy teg yàlla na ko Seydina Mohamed liiral nuisal ba mu rafet. jërëjëf mbokki téléspectateurs yi gis nga ko Alaaji Modou Mbaye leeral na li nga xam ni moom moo ñu fi indi woon tey seqoon nag moom jotaay tey nag ci mois de décembre bi nga xam ni maanaam dañu nekk ci cappaandaw kon nag ñi lañ ko doon defee di seeti géwal di seeti ndaanaan waaye Alaaji Modou Mbaye tamit nekk na koo xam ni Louga lépp gépp kon nag bala ñuy def ànd moom rek bala ñu koo seq jotaay bi dafa am sama géer goo xam ne mënu ma koo bañ a tudd Racine Ath ma nga ci néegi Ndakaaru waaye noonu la ma bëggee ak doomam Tafa Cissé ak ñoom Fat Ndoy ak soxnaam yu baax yooyu le waaye itam nag papa si moom Adja Ndey Sourang sama jigéenu baay boobu ma nga ci néegi Ndakaaru sama papa daf ko daan wax pap si yaay sama ambassadeur fii ci Ndakaar à chaque fois daf may bëggee di nag sant nag sama soppe yi may suivre sur en direct Facebook waaw ñi may vu dafa bari ñi may xool di ma bëggee bu ma xëyee dugalu ma sax noonu Modou Mbaye Totalo direct bi ak waa Louga mënu ma leen a fay waaw mënu ma leen a fay daal man daal bëgg naa ñëpp Bàcc Fall mu Alaaji Madieye Fall bàyyiwuma kenn maa ngi sant ñëpp mention spéciale képp koo xam ne sama nit nga wala muy ku ma mos a teral rek sant naa la gërëm naa la ba ci ñoom Mor si laa ñoom ñëpp fàttewu ma leen ak ñoom Njagayaandu Jóob ak ñoom ñëpp daal sant naa leen parce que vraiment daal Ibrahima Diop maa ngi koy gërëm ñëpp daal
jërëjëf jërëjëf wax dëgg yàlla Alaaji Modou Mbaye mën nañ koo jàppee ni di ko fanaan muy gërëm ba mu jeex ba ñu am fii une semaine te du jeex wax dëgg yàlla Alaaji Modou Mbaye moo ni mel kon nag dañ def rek ànd ak yéen di leen jox dig daje at mu del si moo neex ñu àndandoo tàllal loxo yi ñu déglu ki nga xam ne mooy suñu yaay booy mu dekk ñuy ñaan ñu daal di ànd ak yéen seq jataay ñaanal atum jàmm 2020 daal ak borom Louga TV ak Alaaji Modou Mbaye ay ñaan ngir mu koy delloowaat sama ustaas bi nga xam ne tabarkalla man ko jàngloo yoon maag bàyyam def lu mu yenn yoon bi barkalla suñu xaalim dafa ñaan سألت ربي بالمختار ثم بهم أي زب اليوم عن الذنب والعار سألت ربي بالمختار ثم بهم لا ترون جنان في غد النار بكار gàcce yàlla na fi tukkee bis nekk tabira bépp warkat bi yàqu diggante bi yàq yàlla nañu yàlla suñu borom jërëjëf tubarkalla macha allah kaddu bi nag kii nag ñetti morceau la maa ko may Abdoul Hakim mi nga xam ne day xale boo xam ni tubarkalla macha allah li muy def mën na ko te ñeme na ko tey tubarkalla macha allah xol bi laabiir na gisuloo si kimam bi ni mu ko eti foore ak baax kon Abdou Karim kii yaa ko moom ku def lu baax fayoo. jërëjëf mbokki téléspectateur Louga borom Louga TV gis ngeen ko Alaaji Modou Mbaye moom lañ seet woon di ndaanaan gis nga ko ni mu def ak ñun kon nag caméraman du am Alaaji Cheikh moom moo ci nekkoon jox leen dig daje incha allah ngeen di ko seetaan ànd ak yéen ci YouTube di ànd ak yéen wéy leen di ko seetaan wéy leen di ko siifar borom Louga ngoog borom Louga TV daal moom moo xew ci Louga loo te moo ànd ak diwaanu Louga di leen jox dig daje ba ci beneen ndaanaan